Take office muneka minus debt. Bormo faneka. Bormo faneka. Muton borbi, fey borbi, increase ko, period of 5 years, from 115 million to 332 million dollars, 200 million profit. Increasement. Kogu kogu, jamarla. Manduma gyay, duma de jay gour, bo suma gize development. Su feke suma pa wuse yunu bachilu mo faneka ligye out, damoko wagens. So wagam benzi. Bulen vote because of part political party. Su magise kenen kunga hamne mo dena daha Bensouda ligay. For example, lawa luma ko support kon ko la support. Bo gisu ma ñooñu su pa ka jay ñu bëgga taw. Ñu mbaxal len. Bulen sonal sen bop ak suma vote si ñu ku gom Gambia, gom KMC, gom man. So gise ma ñu taw fi a period of 10 to 20 minutes. Jox len sen carte Bensouda. KMC dafa ben. Momunyo musudeko mujup. For break increasement of the revenue. So we say chocho bi pour halis ñew ñu defal suñu dekk bi. Satcha kati. Tapale kati. Corruption officials si. Bensouda ñew. Xam nga lutam ma dina ko like sa. Kum inherit. Former mayor suma brother la Yankuba Koli. Ñom xam na lu fa nekk won. Bensouda ñew musu tabax lu bon ci mom. Mom lum gom mu ne liggey mu ñew mu rahas ak ordre sa bu set wetch so demé ci account KMC légui di ngeen contane use na xaliss bobu mu invest ko back to the municipality.